xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. dal leen ak jàmm seen chaîne bi di Buzz 221 HD kii di Thierno Bocoum di ak personnalité politique bu kenn dootu présenté ci réew mi di Sénégal di njiitalu mouvement politique bi ñu dippee Agir ginnaaw bañ tegee loxo kii di Maïmouna Ndour Faye di njiitalu groupe de presse bi ñu dippee 7TV waaye tamit daal di teg loxo kii di Babacar Fall di ak journaliste biir TFM jëmale ko ci ay interview yu ñu daal di amal ñoom ak kookee di Madiambal Diagne kii di Thierno Bocoum yëkkati na ay kàddu daal di xamal Sénégalais yi que ne léegi état dictateur lañ daal di am ci bopp réew mi si li ni mel kii di Thierno Bocoum ne Ousmane Sonko ginnaaw ba mu daan nekk ci opposition bi ne ci coow li nga xam ne moom moo jaaroon ci diggante moom ak Mame Mbaye Niang ginnaaw bañ ko ci condamné dafa dawoon daal di dem toogi foofee ca Casamance ne si li ni mel yoonu réewu Sénégal dafa jëloon akub mandat d'arrêt international daal di koy teg ci jëmmam te ne li ni mel teewul woon ay journalistes yu bàyyikoon Walfadjri fekkoon ko ca Casamance daal di koy interviewé ginnaaw bañ jëlee akub mandat d'arrêt international daal di koy teg ci ndoddam waaye ne li ni mel sababul woon waa régime président Macky Sall téye woon journalistes yooyu nga xam ne dañoo bàyyi ko woon ci Walfadjri demoon daal di interviewé kii di Ousmane Sonko ginnaaw bañ jëlee akub mandat d'arrêt international tegoon ko ci ndoddam donc ne kookee di Ousmane Sonko li nga xam ne moom mayoon nañ ko ci réewu Sénégal ne loolee la bëgg a daal di xañ Sénégalais yi nee nag li ni mel bu amee rek moom mooy que ne état bi nga xam ne moo ngi en place daa tàmbale di amal dictature ndànk-ndànk ne lu leer ba am moom mooy que ne état Pastef ñooñee ay dictateur lañ te ne ndànk-ndànk la ñuy gañee terrain bu leen Sénégalais yi continuer di leen di seetaan. xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.